إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu mbokk julli yëpp di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm bu baax waaye di ko sàkku ci yéen. ñu ñëw nag seen YouTube bi tudd 28 News nga xam ne macha allah day faral di ittewoo lool lu jëm ci wàllu diina ak lu jëm ci wàllu actualité ak lu jëm ci wàllu sport ak lépp rek loo xam si day nekk yitte askan wi. ñu ngi leen di ziyaara bu baax te di leen dokkeel ci màggal gi ñu jàll macha allah. bokk na ci tey nag tey wax dëgg yàlla tomb yi ñu bëgg a waxtaanee bi ci jiitu mooy wax dëgg yàlla ndoxum Touba mi ni mu manqué ci màggalu Touba gi. wax dëgg yàlla nit ñi jàmbat nañ ko lool. waaw kenn ku ci nekk quartier ba nga dëkk xam nga ci dara. boobu bokk na ci tomb yi ñu bëgg a waxtaanee bokk na ci tamit wax dëgg yàlla kàddu yi nga xam ne dañ koy faral di yëkkati di ko teg ci kilifa yi diine yi tam doon loo xam si day tiis lool ci mbokki taalibe yi. beneen bi ci toppaat tamit mooy lu jëm ci wàllu nga xam ne dëkk bi mel na ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko tëj nañ ko ci kaso bi. wax dëgg yàlla ba ma nga sax hôpital ak yu mel noonu waaye tax dafa mel ne ba léegi mi ngi des ci xolu sénégalais yi macha allah. bi ñu ci gën a ñor nag mooy ndoxum Touba mi. Touba day dëkk boo xam si day dëkk bu mag ci wàllu lislaam waaye day dëkk bu mag ci wàllu habitant waaye day dëkk bu mag ci wàllu économie li muy dugal ci keesu nguur gi kenn xamul ñaata la toll rawatina suñu xew-xew bi tudd màggalu Touba. dafa jot sëkk wax dëgg yàlla bu jib seetee ñu jël dispositif yu am solo jëm ci wàllu màggal Touba wala jëm ci wàllu ndox mi. man waxuma ndoxum taw de ndoxum mi nga xam ne si moom la ñuy jëfandikoo mu jëm ci wàllu robinet yuy xelli. bu dee ci quartier bi ñu dëkk nga xam ne mi ngi jëm ci boori Aliya ala kulli xaal màggal gi ba mu desee lu yàgg ci la seen robinet yi tëj ba léegi. mooy lu jëm ci boori Tamxarit su ma juumut ala kulli xaal. ñun jàpp ne panne bu ndaw la danañ ci taxaw war koo mën a lijjanti waaye dafa mel ne dem nañ ba màggal Touba gi jot ndox mi manqué. loolu nag wax dëgg yàlla état bi bu gisee loolu day mel ne man effort bi ñu wax ne def na ko man jaaxal na ma trop. moo tax daal wax dëgg yàlla su ma déggee ñu naan état bi li mu waxoon moom lay def léegi def nañ 92%. man de li ma jàpp ne li ëpp solo ci màggalu Touba gi mooy am ndox te am ndox Touba gépp maas nañ jàmm ne am ndox amu fi. loolu nag wax dëgg yàlla ñu ngi koy fàttali kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite mooy ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi rawatina ministre bi nga xam mooy wàllu hydraulique ñu xam ne forage yi nekk Touba dañ ko war a yokk. dañoo war a fexe ba ndox mi bañ a manqué màggalu ren gii nit ñi sonn nañ lool nit ñi dañoo root ba nga xam ne koo ci gis dafa sonn. fii may wax ak yow ne bi ngeen génn ci béju da ngay gis ku yor ay 20 litres di wër ndox wax dëgg yàlla loolu gàcce la ci dëkk bu toll ne Touba. loolu daal wax dëgg yàlla mënuma cee ñàkk ubbee di ci soññ ñëpp. kilifa yi diine yi nga xam ne si nag ñooy suñuy kilifa ñu di leen ndokkee lu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne mooy xalifa général des mourides ñu ngi koy ziar bu baax di ko ndokkeel di ko massa bu baax ci coone màggal gi. man damaa jàpp ne dëkk bi li ñu daj ci ay coono damaa jàpp ne dañ ko àggewul nii ñu manqué am ndox ren jii wax dëgg yàlla jot na sëkk ñu àggal ko ba mu xam ndox mi ni manqué ci dëkk bi ba bu ëllëgatee képp koo xamante ni si ni yaa ngi ñëw di wax lu jëm ci wàllu ndox mi daal nga taxaw ci. te man damaa bëgg képp koo xam da nga am kàddu di wax te dëkk Touba am nga loo wax ndoxum Touba mii nañ ci taxaw manqué ndox mi metti na nit ñi sonn nañ lool màggatu ren gi kenn xamul looy màggal ndax manqué am ndox. loolu daal mooy tombe mënu ma ko ñàkk a wax dëgg yàlla. beneen bi ci topp mooy kilifa yi dina ni ñu xottee seen worma waxuma sax nga nekk taalibe murit wala nga nekk taalibe tijaan wala nga nekk beneen taalibe waaye ala kulli xaal bàyyi leen xel. Serigne Habib Sy di doomi Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh nga xam ne kilifa gu mag la génn wax gis-gisam ci réew mi en tant que citoyen en tant que guide religieux en tant que koo xam si intellectuel la am xam-xam. am ak njaboot gu topp ci ginnaaw war a mën a wax ak ñoom génn wax xalaatam ci réew mi ñu tekkiwu dara laa leen mën a tuddee parce que kenn nekkul seen ginnaaw ay lobby nekk seen ginnaaw di leen financé ñu toog di yàq deram di ko wax lu ñaaw man loolu naqari na ma bépp doomu soxna naqari na ma lool ba ca kanamu yàlla. maa ngi koy naqarlu bu baax a baax te wax ñi nga xamante ñoo nekk ci seen ginnaaw di leen may fit nañ bàyyi ñii ñuy ruuxale kilifa yi diine duñ seen morom. waxuma ne sëñ Habib Sy waaye keneen ku mën a doon moo xam ñaseen la wala laayeen la wala murit wala keneen génn wax xalaatam ci réew mi moom offensé wut kenn manqué wut kenn respect waaye ni ñu ko sengilee di ko wax lu ñaaw naqari na ma lool maa ngi koy naqarlu mënu ma koo ñàkk leeral fii. beneen bi ci toppaat mooy ku mel ne Ousmane Sonko nga xam ne jàpp nañ ko tëj nañ ko ci kaso bi
tas nañ parteem nangu nañ ay biens ci ni ma ko déggee ñu ne parti biñ jëlee siège yi dañ ko nangu loolu doyutu leen waaye dafa mel ni nit ñi ba léegi dama dégg benn député ci ñoom taxaw wax ko Assemblée nationale ne Ousmane Sonko ngeen ko jàppee tëj ko ci kaso bi mi ngi daw ci deret ji man gëm naa ko parce que boo gisee ministres yi wala kilifa yi fuñ taxaw di wax ñu ngi leen tudd Ousmane Sonko loolu damaa jàpp ne gàcce la war nañoo mën a xam ne kii ñu jàpp tëj ko ci kaso bi Sénégal yi moom lañ bëgg kon man maa ngi lancé appel président de la République son excellence monsieur Macky Sall ak ministre de l'Intérieur nga xam ne Antoine ñoom lu bëri moom la koy dénk di ko saytuloo Ousmane Sonko damaa bëgg ñu xam ne du seen noonu dafa nekk benn sénégalais boo xam ne dafa am gis-gis ci sénégalais yi am gis-gis bu bees bu mu bëgg indi doxal ko Ousmane Sonko waxul ne bu ngeen ma dénkee réew mi damay jàpp diw tëj ko wala dafa wax ne képp koo xam ne ci da nga luubal xaalisu Sénégal dinaa fexe ba nga delloosiwaat ko ci réew mi loolu nag sénégalais bu ne wax dëgg yàlla loolu nga bëgg ñun ñëpp ñu ngi fàttali ko à l'époque 2012 bi président de la République faloo nekk président de la République bu Sénégal lu mu waxoon dañoo traqué woon ñi nga xam ne ñoo àndoon ak président de la République président Abdoulaye Wade jàpp ñëpp tëj nañ ci kaso Sénégal dañu doon tàcc parce que dañoo wax gisoon ne dañu doon pasaree xaalis réew mi kenn du wax ne Abdoulaye Wade liggéeyut waaye ñi ko wëroon dañu doon yàq xaalis réew mi ba ko président de la République waxee mu def ko amul kenn ku ko saaga wala ko ko tëggal ay complot wala ko ko defal ndëgg sa dax dañoo xam ne lu jaadu la président Ousmane Sonko tamit loolu la wax moo tax man maa ngi leen a bàyyiloo xel Ousmane Sonko ñu bàyyi ko xel cër bi nga xam ne yàlla jox na ko ñu delloo ko parce que cër bi yàlla moo ko jox parce que sénégalais yi du càgg ne maanaam ñoom la neex rek ñu jël ko teg foofu yàlla ci boppam mooy def day jël ay jaamam yoo xam ne si bu bëggee nit ñi sopp leen day jël def ko ci seen xol Ousmane Sonko yàlla moo ko def ci xoli nit ñi yeneen candidat yi des ci réew mi yépp muy Bougane Gueye Dany muy professeur nu tuddati docteur Abdourahmane Diouf ak képp ku bëgg a nekk candidat ñu bàyyi leen président de la République ñu ngi koy déglu boobu ba léegi ngir mu tànn candidat bu tànnee candidat ñu wër ñun ñëpp Sénégal baatal campagne ku Sénégal yi wóolu ñu fal leen ñun Sénégal yi weesu nañ fu ñuy war a mën a tànn ay candidat damaa dégg benn chroniqueur boo saf xorom man bi wàcc ma di ko déglu ci Walfadjri mu wax ne ni mu gisee président de la République di mën a gas ni mu nar mooy daf ñoo nar a tànnal ñun Sénégalais yi kan lañu tànn président te wax dëgg yàlla loolu jaarul Sénégalais yi ñun bañ koy tànn di ko fal kenn tànn luñu ko ñun ñoo xool candidat yi fi nekkoon di campagne ñun ñëpp ñu ànd wooteel président de la République monsieur Macky Sall moo jiite réew mi kon nag kon ñu ngi koy bàyyiloo xel candidat yi ne ci réew mi ñëpp képp ku bëgg a nekk candidat nañ la bàyyi nga dem nekk candidat Sénégalais yi mat nañ am nañ xam-xam yeewu nañ kenn mënu leen a nax képp kuñ jàpp ne buñ la jiitalee ci réew mi donc doxal ñu bàyyi la nga jiite réew mi ñetti tomb yi ma ñor loon jox mënu ma ko ñàkk waxtaan ak yéen di jégalu bu baax a baax ci xaw a gàttal gi yitte yi moo xaw a bëri lool 28 news ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci taxaw ngeen taxaw ci yitte askan wi ak sonn ngeen sonn ci jottali Sénégalais yi ay xibaar yu am solo kon nag ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant in uridu illa islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullah